Pastef Ousmane Sonko ginnaaw dogal bi ñu jël jëfam ji ñu yóbbu ko ci chambre criminelle Ousmane Sonko la mu jàpp mooy dana continuer di xeex ndax complot lañ ko bëgg a def di ko sàkkal pexe te du ko nangu démb ci suba lañ jiital Pastef xëy jàkkaarloo taskatu xibaar yi as lëf ci ay kàddoom. li may wax Sénégalais yépp di ko wax suñuy militant di ko wax suñuy sympathisant di ko wax opposition sénégalaise bi di ko wax société civile bi di ko wax mouvement citoyen ñun benn adversaire la ñu am du Macky Sall suñu adversaire dëgg mooy une partie de la justice sénégalaise nga xam ne dañ koy instrumentaliser suba ak ngoon pour mu dal ci kaw képp ku ne d'accord ak Macky Sall jàpp loi bi di ko interpréter nu leen neex pour tëju nit ñi barki démb ak démb yépp maa ngi diggante Rebeuss ak Camp Pénal ak pavillon spécial di seeti suñu ndaw yi ñu fa jàpp 7 mois 8 mois woowoo ko dégluwoo ko muy borom njaboot am soxna am ay doom bàyyi boutique am bàyyi magasin bàyyi liggéeyam nga jàpp ko suy ñàkk fayda saa yu la neexee nga bàyyi ko barki démb bàyyi nañ ci ñeent yoo xam ne juróomi weer nga téye leen. digganteem ak Adji Sarr wax ji jeex benn yoon waaye nii mu waxee démb ndax dana dem wuy ji tribunal bi su procès ba question la boo xam ne ba léegi Ousmane Sonko taxul mu leer ci nañ ñi ñu teewluy kàddoom. nga xool man mii di wax ak yéen rek déposé naa ay plainte contre Mamour Diallo pour complot association de malfaiteurs ak yeneen déposé naa plainte contre Adji Sarr déposé naa plainte contre maître Gabisso déposé naa plainte contre Sidi Ahmed Mbaye déposé naa plainte contre maître El Hadj Diouf bu mujjee boobu rek la ma parquet général woolu ne ma ñëwal confirmer sa plainte ma dem confirmer sama plainte yeneen plainte yëpp dégg bu ma ci dara te pourtant il suffit nit sëqat rek ne maa ngi dem déposer une plainte contre Sonko nga gisee ñu mel ni ay nit ñu jëfuur. Ousmane Sonko naka kàddu modd rek maître El Hadj Diouf nekk avocat bu Adji Sarr daal di koy tontu ni dafa bëgg a xeexloo ndaw ñi ci lu seen yoon nekkul maître El Hadj Diouf yokkaat ci kàddoom ni jëf-jëf faaw mu dem chambre criminelle te it nag victime ba sàkku audience publique di Adji Sarr ñu teewlu kàddu yi maître El Hadj Diouf. war naa wax sama réew ba kenn du ko taal na samay doom samay sët dañ fay war a fekk réew moo xam ni réewu jàmm la réew mu naat la. kon ku jóg tey pour taal Sénégal danaa jàlloog yow te tribunal ku ñu fa yóbbu da ngay wujji te dem tribunal taxul ñu ne yaa def taxul ñu tëj la booy fi ma a nekkee benn da ngay layoo indi say firnde taxaw ñëpp déglu ñu xool ndax yow li ngay wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa kon dem tribunal dem lu wujji tribunal jarul tar réew mi ndax gëmloo nag nit ñëpp daan dossier bi dara dekku ci pour nit ñi gëm loolu waaye juge bi ñoo gën a xam si bi liggéeyam loolu tax ma ni bisu atte ba Adji Sarr nee na daa bëgg télévision yi ñëw ndax ñu dégg ndax ñu gis ndax kenn weddi ëllëg lu am ñëpp fekke affaire yi jolli wax ji leer ku mën sa morom duma loolu aji bëgg. en tout cas lay xew ci saal ba nag moom ñu néew ci waa Sénégal ñoo koy fekkee mooy li tax depuis ji benn jamono yëf yi dafa soppeeku lépp dañu koy médiatiser pratiquement ku génn ci audience kuy waaj a dem audience yëpp fokk nga wax opinion bi loolee la ñu commencé waat ci procès bi fi nekk nii bataille médiatique bu doy waar la ñu nekk salon ba mujj nekk ca mbedd ma Alassane Baldé moo ci def gëstu bu am solo. leer na ci askan bi ni li yëfi di demee procès diggante Adji Sarr Ousmane Sonko mënta ñàkk lu jëm ci coowal Sweet Beauté boobulee ana lan lañ ci mën a waxati loo xamante ni nit ñi xamuñu ko wala sax dégguñu ko dana jafe lool ne bi coow li klaatee ba jonni tey ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo ci juddu ku ci ne yaa ngi takk rajo yi ngir tuumal sa morom kañ ci njëkk tudd nag mu di Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy ndey mi ligi moom moomu leen nag noppiwul benn yoon di àddu ci li nga xamante ni moo xew ci boobule dossier ñu ngi fàttaliku sax kàddu yu njëkk yi nga xamante ni yëkkati na gannaaw bi coow li ne kur ci penc mi déclaration yi nga xamante ni nag dud na ci baaxam kii di feu procureur Bassirou Gueye ak bépp personnalité bi nga xamante ni jàpp nañ sa loxo taq na ci li mu jàppee ni complot d'état ana lan la ñuy waxati ci kàddu yu ñagas yi nga xamante ni jot naa am ci digganteem ak maître El Hadj Diouf mi nga xamante ni nag moom it noppil benn yoon di ko joxat bi baaxam kii di Adji Sarr moom desu ci gannaaw ndax moom it saa yu ko soobee rek day daal di xambataal bi gën a tuumal ki nga xamante ni mooy leader parti Pastef boobu la di Ousmane Sonko moom leen noppeegul sax ci conférence de presse bi mu doon amal nii tey nag kii di maître El Hadj Diouf daal di koy fellu ca
wet ga dañu jàpp ni boo mooyul kii di Adji Sarr ci waxtu wala fan ñu dëmmal dàqante bu ni mel di wéy ci diggante ñi nga xam ne ñoo séq bile dossier boobu ba nigi te lépp dooree ci ñetti fan ci weeru février ci atum 2021. alors Birahim yëf yi mujj na ci média bi ku nekk yaa ngi diingal kii woote ci wàllu résistance ki demande audience publique yëf yi de mu ngi mel ni sabar gu tas. waaw mais sauf que man xam nga lan lay retenir ñoom ñaar ñëpp ñoo bëggoon procès man je retiens juste ça Ousmane Sonko a demandé un procès nee ni nañ dem procès lépp leer Adji Sarr waxi noppi nee ni nañ dem procès lépp leer waaye ñaar ñi ñoo demandé woon procès ñu ne procès dina am li benn journal di laaj tey qui a peur de la barre c'est une interrogation je pense légitime Mansour Ousmane Sonko dit qu'il va résister te ba muy sàngoo suuf day résister muy loo xamee ni constitution moo ko may dignité humaine moo ko may c'est légitime pour lui il a le droit de résister mais à côté de ce droit de résister muy moom muy Adji Sarr muy ñu ciy tuumaal ils ont un devoir celui d'éclairer la lanterne des Sénégalais ci li indi fukki nit ak ñeent seen bakkan des ci ay fitna ci li indi ay nit tey ñàkk seen yenn cër ci fitna ci li indi ay nit ñàkk seen liggéey ci fitna ci li indi li nga xamee ni moom mooy ay jafe-jafe ci ñu bari ñoo xamee ni tey la ñu mënoon mënatuñu ko ndax lan benn coow lu am ci diggante ñaari nit ñu ne la mbirum lu civil la mbirum diggante ñaari nit la mbirum politique lalu ci mu jàpp ni politique lalu na ci moom Ousmane Sonko c'est son droit également mais à côté de ce droit je le répète et je poursuis il y a un devoir ci ñoom ñëpp mooy askan wi nga xamee ni ñoom la ñu woo ne leen génn leen xeex am ñu ci génn ñu faat leen am ñu ci génn ñu ñàkk seeni cër am ñoo xam ne dañ ca génnoon ngir jéem a sauver yenn ci askan wi seen cër ñàkk ci j'ai encore en tête l'image de ce gendarme bi nga xamee ni bokk ci GIGN loxoom dagg ci lan jéem a sauver ay mbokkam ci biir oto ba mu nekkoon ndax grenade bu xamee ni ba mu ko bañ ko dégoupiller mënoon naa indi jëye ay yeneen bakken des si j'ai en image ces jeunes et moins jeunes qui sont tombés ci ay ñu ne dañ leen dóor wala fetal la wala jaasi leen góor wala leneen leen góor ak ñi nga xam ne dañoo sàcc seeni alal ak yeneen c'est un droit légitime mais ils ont également ce devoir aussi devant la face du monde ñaar ñi ko jëlal ko ci mel ni on parle des propos de Dior Diagne yaay la jabar la doom la mais dañ ko vilipender 2 ans muy doog a wax moom Ousmane Sonko papa la ndijaay la jëkkër la borom kër la ñu vilipender la wax la lu nekk ñu waxal la ko mais on te donne une opportunité pour leeral lépp mais d'accord ce droit mais devoir la également ci ñoom Mamadou Fofana yi fii taxawagul de dañu foog ni jigéen nañu garage bi waaye egguñu garage de. xam nga Alaaji lu Ousmane Sonko wax lépp dafa neex a dégg te tamit munoo am dossier bu toll nii xam nga dossier viol oui diw moo violé ñu jël yëfee yóbbu ci yoon nangam ak nangam munut yam ak dossier Ousmane Sonko bii. parce que dossier Ousmane Sonko bi dafa mujj a nekk problème national léegi nag comme nature boobu mi ngi ci mu di ne léegi dafa jéggaane li nga xam ne moom mooy wàllum peut-être secret bi nga xam ne moom moo war a nekk ci autour de ce dossier là ak peut-être les tribunaux mais yoon dafa baaxoon aussi mais moom lu mu laaj ñu def ko pourquoi ñenn ñi duñ leen entendre ne serait-ce que uniquement je dis pour la nature de ce dossier là pourquoi ñeneen ñi duñ leen entendre ñamu porté plainte pourquoi duñ ci donner suite Mame Mbaye Niang ba mu ko porté plainte bërki démb dañ ko woolu mu dem dig dem wuy ji keneen bu mu ko porté plainte naka noonu Adji Sarr bu mu ko porté plainte demul wuy ji mais léegi moom ñamu porté plainte après fan lay mujj léegi dañuy toog bàyyi noonu mbir mi moom dossier la nee na bëgg na dem procès waaw mais ñi mu ne ñëpp nañ leen entendre dañ leen war a entendre parce que loolu su boobaa au moins sax nit ñi dinañ xam ne ñett jàpp ñëpp ne laale nañ ci dégglu nañ leen
su boobaa kat di nga mën a wax ne Ousmane Sonko lii wala Ousmane Sonko leneen parce que ay nit dañ leen ci tudd ñun ñëpp dégg nañ leen pourquoi duñ leen ci déglu maître Dior Diagne mii di wax nekk à la une journaux yëpp tey pourquoi moom mu toog ba tey jii nii doo ko wax ba ñu jëlee dossier bi yóbbu ko ci li fi nga xam te ne ni moom mooy chambre criminelle pourquoi boobu léegi kenn déggu ko ci mbir mi mu toog ba heure bii génn benn mbiram woy nangam ak nangam ak nangam ak nangam donc am na ci loo xam te ne nii sa waay dañ ci war a bàyyi xel parce que réew mi nag ñun bu ñuy wax nguur gi nañuy waxal surtout am na yoo xam te ne nii pour di taal réew mi ci loo xam te ne nii ay dossiers yoo xam ne ci suite boo teel a xewee xaw ma ca salon ñu bëgg a jël ay nit di ci ñàkk seen bakkan mais ba léegi borom 14 nit ñi nga xam ne faatu nañ ci anañu mais léegi dañ leen di bàyyi noonu quoi lijjanti mbirum Ousmane Sonko ñu war ko def nagu seeraas moom mu xam loolu mais du ko nangu xam nga lay dëgg mooy ne ñu jéem a xool nu ñu mën a def ba jàmm wéy ci réew mi loolu mooy dëgg. calmer le jeu. calmer le jeu amul kenn koo xamante ne kii ak ku mu mënti doon koo xamante ne kii kat yow war nga jàpp ne lii moo fi am bu lii amut leneen nañuy def loolu tamit mooy dëgg Ousmane Sonko li mu wax li lépp man dama ci ànd munul dem procès ci jàpp ne kat am na ay nit ñoo xam ne dañ leen war a déglu wuñ leen ngeen bàyyi ci toog jàpp seen ñàmbur. jaaxal ba woo leen ñëpp dossier bi moo toll ñooñu nañ ci tudd ñëpp nañ ñëw ku ci nekk wax ci bu su boobaa nag bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga su boobaa ñuy doog a wax. Amadou Fofana Thierno Djibril Ousmane Ba mooy xalifa bu Mbambilor